soxna si maa ngi jégalu bu baax xam naa ne amoo temps de waaye damaa dégg waa koñ mi ñu ne yow ak Sadio Mané ay xaritu benn bakkan ngeen loolu moo taxoon rek bilaay ma ñëw bëgg wax ak yow ndax man Sadio Mané dama ko bëgg sama xol bi laa ko def yow. ah d'accord li nga wax dëgg la kay waa man ak Sadio Mané ay xarit lañ ay xaritu benn bakkan lañ léeg-léeg dama koy envoyé ay 50 millions ay 100 millions mooy loolu noonu mais ci loolu nekk nag yaa ngi jàmm 100 millions ah yow soxna si war ngaa riche de waaye nag neex ba neex waa war nga dimbali waa Sénégal nag ah tabax fi ay entreprise gars yi di fa liggéey jeunes yi sonn nañ trop université xat na trop yow daal la taxawal sedd d'ailleurs am na benn projet bu may waaj a ubbi projet bi nag maa ngi ko bëgg a financé 45 milliards boo xam ne Sadio laa koy jox après moom moo may ubbi entreprise fii Sénégal fii jeune man fii liggéey xam nga man ama jot damay dem ci vol yi dem ak dikk loolu moo tax ama jot daal nekk fii di contrôler jeunes yi lu ñu def ak lu ñu deful ngir yàlla sonn jox ma sa numéro buñu demee ñu déggante WhatsApp waa waaye kii du Nabou la kay yow yaay sëgg yow keroog li nga ma def loo ko mënee jën yi nga ma jaay dara baaxu ci jën yi saxe yëpp damaa dugg ci waañ dem bu koy waas fekk yëpp saxe noonu la changé plat bi togg ceeb bi ko cax tuur laa jëm nii nag mais su ma ñib seen nag sama xaay di ma ko fay wax naa la ko nag soxna si maa ngi jégalu de mais da ngaa jaawale de kii nekkul Nabou de kii multimilliardaire la xaritu Sadio Mané la te dafa ñëw Sénégal fii pour investir léegi nii daa war dem sax États-Unis ban Sadio Mané xanaa kon Sadio Mané mu jaay jën la kii de jàkkatu jën mag la marché Dakar bii la jaayee jën bu la waxee ne xaritu Sadio Mané la day dugg soxna si expliqué lu mu leer yow xaritu Sadio Mané nga wala jàkkatu jën nga dëgg yow yaa ma naggat yow kay bi ma xool sa kanam gi di mel ni marché bu laal soxna si daal nii rek sa xetal bu salte bii di mel ni dama daa fëriñ yow nga ne xaritu Sadio Mané nga multimilliardaire nga mais loolu garaawul da ngay xaar ba nekk nit ndax yow ku mu nekk nii ay tuñu gëlëm nga yor naa la xamal leen nag sa tànk bu ma gisati fii sa guddaay bi ngay mel ni potu lamp poqataane di mel ni kalpe dum laa ilaha illallah ay gone gi toroxal na ma di alhamdulilah fii kenn nekku fi waaye fii bu fi di nekkoon fu ma jëm lii de du jàmm oto daal kenn mënu ko am tey waa mais fan nga jëm rond-point ba laa jëm waa chauffeur fii nga rond-point ba ñaata la waa 300 la mais 300 la 300 loolu kañ la nekk 300 laa ilaaha illallah loolu mënu nekk moom mais comprendre naa la sax mais léegi rond-point bi 300 la de ndax carburant bi moo cher dama ne la fii restaurant bi fukki dërëm kese la waaw fukki dërëm laa ma sa paas nag yow mais tamit nag jëm xam nañu léegi fii restaurant bi 300 la léegi nag yow xale bu jigéen bi waxuma ak yow gënal sama wax sëfër bi lay waxal dégg nga ma la wax naa la ko nag fukki dërëm laa xam ci paas te moom laa ma sa paas te moom laay paas waaw mais léegi garaawul boo amee 100 francs rek jox ma wax di jeex dama ne fukki dërëm lay paas laa wax fii nga rond-point bi fukki dërëm lay paas yow nag mère ñëpp xam na ne fii restaurant bi 300 la yow doo ko fay 300 yi dañuy dem yow ki wàññi la ko ba 100 francs doo sant yàlla gis nga yow duma nag yow duma sa morom man ak sa ndey la sa kanam gu réegi di mel ni potu ndaa waa mère léegi garaawul léegi jëlal paas ma may la loolu amul benn problème may paas déedéet gis nga yow yaa ngi def sa kanam gi ne pot bi accidenté génn ci laa la wax dama ne la fukki dërëm laa lay fay saraxu ma la ko ñaanu ma la ko dama la koy fay ba mu mat waaw dama la koy fay ba mu mat laa la wax ah yow nag mère bëri nga histoire nag moom waaye chauffeur yow su ma bëri histoire ngay tudd yow ah su ma bëri histoire ngay tudd yow léegi mu leer yow léegi tey mu leer xaaral ma rek ma woote léegi mu leer yow allo kooku Ibrahima maa ngi nii ci oto bi chauffeur bi lu leen def na ma ko moom ak ñi mu àndal xas nañ ma daggal nañ ma saagay ndey lu leen def nañ ma ko agressé nañ ma wuy agressé nañ ma woo agressé nañ ma agressé waaye mère ka moo la fi agressé yow waaw yéen ma agressé laay tey yam ngeen client bu nga du jëkkale tey yow yaa agressé sama yaay yow waaw maa ko agressé maa tey yow loo nga may tontu maa agressé sa yaay maa tey laa la wax dala naqari yii am naa problème nag kii daa mi ta dankratika de
waaye bébé suba léegi maa lay woo du yaa waxoon tey dañu dem restaurant mais gaaw loolu lay xaar ah bon yaa ngi si bopp koñ bi waaw maa ngi xaar d'accord. waaw bébé kan moo la wat soot bi dafa nice bii moom Sadio Mané kese laa koy may. yee moo bébé li nga wax dëgg la kay waa ci loo nekk yaa ngi jàmm baax yaa ngi gis heure bu jot restaurant bi léegi mu tëj nañ dem damaa xiif. waaw d'accord yow loo bëgg rek yàlla nay jàmm. ay waay sama gaynde gis nga yow doo seen morom yàlla nga ne boo gën leen a jantal gën leen yor xaalis man yow laa choisir yaay sama ren xol yaay sama chocolaté. sëñ bi ak soxna si dal leen ak jàmm fii mooy restaurant wu Dayu Mbaam. restaurant Dayu Mbaam nag lekkal ba suur naan ba màndi. waa sëñ bi merci waay restaurant bi moom set na rafet na macha allah. d'accord léegi lu ngeen bëgg añee maanaam lu ngeen di commandé ma xool. bébé yow commandeel loo commandé rek baax na. waa sëñ bi danga ñu indil ñaari plate benn bi nga def ci cere ak meew beneen bi nga def ci fonde. déedéet bébé. jóge suñu kër ñëw ba fii restaurant ba rafet bii ma lan la may commandé lu cere ak meew. waa chéri bul wax loolu man tey sama poche yu bëriwul tey léegi commandé yow. sëñ bi pardon danga ñu indil plat benn bi nga def ko poulet complet ak ñaari bouteille boisson bu fekkente ne am nga fruit nga def ci pomme ak banana quelques orange yooyu noonu fekkee raisin am na nag moom moo may gën a parce que xam nga rek dama bëgg lekk digéré wu raisin bi dégg nga fekk am na rek maa ngi lay xaar. alhamdulilah rabbil alamin lekk naa ba suur restaurant bi neex na mais kii ba mën togg nag kii mën na togg de. waaw sëñ bi baal ma léegi lii yëpp ñaata la xaalis bi yëpp. waaw femme bi li mu commandé yëpp poulet complet beeg fruits yi yeeg boisson yëpp boo ko boole yëpp 50 000 la léegi mën a xaaral wàññi la ci fukki dërëm rek. waaw d'accord fii amul ay toilettes ah dama bëgg a tuur ndox de. waaw da ngay ubbi buntu bu xonk bee rek da ngay gis toilette bi. waaw bébé danga may xaar ma dem toilette te ñëw actuellement dama ñambale moo tax. waaw d'accord maa lay xaar chéri sama nene koko bi. soxna si déglu ma fii ki nga àndaloon daw na. jar na ci toilette ba xaw fa la aw yow nag yaa fi nekk nag te yaa lekk sama poulet dama bëgg na nga fay ma sama 50 000 léegi wala ma jëflante koog yow. la ilaha illa yow lay wax ni sëñ bi nga ne. xaw ma ci gat laa la wax sama kat bi ne day bëy. dama ne ki nga àndaloon daa wax daw na te sama xaas yaa ma koy fay. ay man yàqu naa di ay man fi ma jëm. ay man nga xam ne dërëm ñoruma ko maa ngi nii xiifa taxoon ma woo ko téléphone pour mu ñëw dina ma lu ma lekk man soxla si duma sa morom te danga ma fay sama xaalis nii rek ngeen def dugg ci restaurant jàmbur yi di fen rek di gar rek di duul yow bi nga xam ne yoroo dërëm looy commandé ay poulet kii ba mu la commandé la loo ci rek meew bi mënoo faa yem sama xaalis dama ko fay bëgguma wax nag ma jëm sëñ bi de maa ngi ne yoruma dërëm bi leex na danga may rey wala danga may rendi boog xam laa la wax gis nga sama fayul sa greffage bi laay jël jaay ko fay ci plat bi. def loolu yow tamit nag bu topp sa xol baal ma rek maa juum laaj ma xamoon ne gat la du ma fi ñëw xam laa la wax greffage bi laay jël. laa ilaha illallah kon yow da nga watu ndel nii. ay sëñ bi dimbale ma ngir yàlla delloo ma greffage bi dimbale ma ngir yàlla. yow sa ndel bu set bii xam nga la yëgal nag ni tey na mujj tey sama sa tànk moo gisee di sama restaurant bi dëgg la li ma la wax nag.